gars yi maa leen nuyu avocat Sonko la gars yi déglu leen waa taxawu Sénégal yi daa mel ne dañoo bëgg a jubóo de waaye ñun jubóowuñu. teene ëpp ma jàpp su paree rek ma wax dafa war a jubóo ak waa Yewwi s'il le faut voilà ñu continuer ak ñoom Ousmane Sonko. mais je pense que fekkee Yewwi esprit Yewwi bu ñu doon doxee waroon nañ mën a booloowaat parce que c'est l'intérêt du Sénégal. voilà dégg ngeen ko noonu ñoom si doon ni daa mel ne ñii lu ñu jàppee ñoom dañoo def seen bopp Mamadou def ci ñun def ñu bëgg ñoo def Mamadi ñoo bañ. yéen man ngeen démb ngeen ne ñun ñoo bon ñun ñoo lii ñun ñoo laa lu ne ngeen wax ñu ko maa tay reewa lu ne ngeen wax ñu ko fi tey ngeen ñëw bëgg naan ay Yewwi nangam yéen bokkut leen Yewwi dañ leen a dàq Yewwi ca xaj lañ leen wax jam leen ngeen def seen conquête du pouvoir gis ngeen Khalifa Sall ak ay moroomam barke yàlla gis nga buñ bokkaatee ànd suñu affaire yi àndaat ak Ousmane Sonko man ma bàyyi Pastef man xam nga la moo tax may bàyyi Khalifa Sall gënuñoo dip te gënuñoo muus xam na ne élection législative day ñëwaat léegi ndax dañuy dissoudre assemblée te xam na ne 13 députés yi mu amoon dootu amaat genn wàllu député du ko am mu bëgg a diri ko waat ñëwaat pour amaat ay député Khalifa Sall ban légitimité la am Khalifa Sall ban mbooloo la am fi mu toll nii kan la am ku koy topp dem nga élection am nga 0,nangam %yow lan nga ñuy apporter boo ñëwaatee ci ñun ànduñu ba ànd jotee da ngeen a préféré dem daanaka dem ànd ak Macky Sall xas ngeen Ousmane Sonko saaga ngeen ko yàq ngeen ko lu ne yéen ak seen i waa kër ànd ak Barthélémy Dias mu def Ousmane Sonko jëf ju ñaaw ju ne ñun ñoo ëndatut ak yéen Ousmane Sonko yabunu président Diomaye yabuñu ba naan day jëlaat ay xanaa booy wut allié da ngay wut allié bu la amal njëriñ Khalifa Sall ban njëriñ la ñu amal. dem nañoo moom élection présidentielle Dakar gi mu dëkk fët nañ ko fa fët nañ ko fu ne wan nañ ko ne ko député yi nga am ñun ñooy borom doo ci Papa Ndiaye ñuy wër di fen naan waa élection yi référendum la woon lu leen tee bokk ci référendum bi àndatuñoo ak yéen.